mu nekk dëkk boo xamante ni seen jamonoy maam tubaab bi dañ leen songoon waaye jàpp leen def leen ay jaam maanaam si jamonoy colonisation. yàlla def ba tubaab yooyu demee ba samp li nga xamante ni mooy système buñ bëggoon a am si boobule dëkk. bañ ko amee nag ñu bàyyi fa président boo xamante ni day nekk nit ku ñuul ci waa dëkk ba waaye tubaab 100% la. président boobu ba mu fa jógee deuxième président bi si jamonoom benn waay boo xamante ni yàlla da ko bëggloo woon seen réew mu nekk koo xamante ni ku jàng nasaraan la waaye nekk intellectuel bu mag a mag nekk koo xamante ni yàlla da ko may si wàllu xel ak xalaat. mu woowoon benn paa si jamono jooju ne ko yow de li ma lay digal nii te di la ko dénk di la ko yóbbante yow yaa koy fekkee te mat na nga nettalil ma ko. ba mu ko waxee ne ko lan nga laa lay nettali ak lan nga ma war a dénk mu ne ko dinaa la wax ne ci ñaareelu président bii nii kii nii ñi yaakaar ne du nekk président moom mooy nekk ñetteelu président ndax sonnoon nekk ci jamono boobu mu nekkoon koo xamante ni dafa bëggoon jël réew mi waaye bëggoon dëkkam ñu ko daan sonal di ko bund xaral waaye rawatina di ko tëj saa su nekk. ci boobee jamono ki nga xamante ni moom mooy yóbbante bi nga xamante ni way jur boobule nekk koo xamante ni ku yàlla dimbali la si wàllu xel di ko dénk ne ko kii nii nga yaakaar ne du doon président dina doon président waaye li gën a yéeme mooy kii toppaat si moom day nekk koo xamante ni kenn mësul yaakaar ne dina nekk président waaye kookee de bu nekkee président dina nekk koo xamante ni moom moo amoon chance 1000 chance pour defal boobule réew. waaye nag ma ko waxal ne bu fekkente ni gis nga ko nag ma ko waxal ne li ma koy yóbbante nii de bu ko deful dina dee ñetti dee. mu jaaxle lool ne ko waaw góor gi li nga may wax ni jaaxal na ma de ndax nit na lay deewee ñetti dee. mu ne ko déglu ma rek du maa lay wax déglu ma te li ma lay wax nii di nga ko fekkee te yaa koy nettali. mu ne ko boo jiitee président boobu ne ko moom rek moo am chance mën a defar réew mi te bu ko defarul dina dee politiquement dee moralement waaye dee définitivement. mu ne ko góor gi li may wax nii de man dafa ub sama xel ndax ñetti dee moom mosuma ko xam dee benn rek laa si xam. mu ne ko déglu ma rek man maay wax ak yow dinaa la wax ñetti dee yëpp yan dee la. mu ne ko président boobu moom moo am chance defar boobu réew ndax am na xam-xam bi te dara ñaan ak ñoo xamante ni bu ànd ak ñoom liggéey dëkk boobu dëkk bi dina développé ba faw ndax dëkk boobu ci dëkk Afrique la nekk waaye yàlla dimbale na ko ngir mu am ay ressources naturelles. mu ne ko bu fekkente ni yàlla def na mu am doole mën a defar réew mi defaru ko dina dem ba dee politiquement dina dem ba nga xamante ni su génnee ci mbedd yi di wax sax xale yi ñooy njëkk a wax ne kii waxul dëgg. mu ne ko benn boobu nag ma ko dénkal. mu ne ko ñaareel bi na nga ko wax ne ko bu fekkente ni defarul réew moom te deful fa li nga xamante ni moom mooy samp fa loo xamante ni moom mooy dëgg dina dee moralement. mu ne ko lan mooy dee moralement mu ne ko daal dina dee ba nga xamante ni système politique bi nga xamante ni moom la yoroon mënutu ko teg ba gañe boobu lay réew. waaye bu ci des nag bu fekkente ni yàlla dimbalewu ko dëgg dina dee complètement maanaam dina jóge su nguur gi te du ànd ak bakkan. président boobule si jamonoom ba mu fa yegsee yàlla dogal mu commencé di liggéey ba ñu bëri amoon yaakaar si moom waaye bañ koy fal ñu bëree bëri dañoo bëggoon rek seen ñetteelu président boobu jógee si réew moomule ndax bëgguñu benn yoon président boobule di am ñetteelu mandat. ba yàlla defee ñoom ñu jëlee fi boobule président waaye président bi fi indi mu nekk koo xamante ni kenn yaakaarul woon ne dina mën a nekk président. waaye ba mu nekkee président réew boobule commencé woon na di liggéey si njëlbeenam ba ñu bëree bëri am yaakaar si moom. mu dem ba si biir daanaka mën nañ wax ne ay naataangoom ak ñi nga xamante ni ñooy liggéey si gouvernement am di sàcc gu jéggi dayoo. si boobu jamono nit ñu bëree bëri dem ba commencé di ko mere si boobu la mbir waaye mu jël li nga xamante ni moo di dooleem ak pouvoir am di ko xeexee réewam. ba mu demee ba nga xamante ni waa dëkk bi gën nañ koo bañ am kenn koo xamante ni nekk na si biir gouvernement am yàgg fa lool waaye daan liggéey si
lu jëm si wàllu xaalis réew moomu leen kookee nag dem ba gis ne système bi gouvernement bi di doxal ak politique bi jaarul yoon mu fas yéene xeex loolu waaye ñi dàq ko ci bërëbu liggéeyu kaayam xale boobu nga xamante ni moo nekkoon ci biir gouvernement bi daan fi liggéey te ñi dàq ko ci biir bureau liggéeyu kaayam mu nekk koo xamante ni ku gëm boppam la waaye ku dëgër la waaye itam ku muus la sa saa su nekk mu ngi def loo xamante ni dina fexe rek ba récupérer li nga xamante ni moo di dëgg yooyu nga xamante ni moo réer si boobu la dëkk. waaye si boobee jamono xale boobu nga xamante ni fas na yéene récupérer dëgg boobu nga xamante ni moo réer si boobu la dëkk daan na fi jànkuwanteel ay coono yu métti métti xale boobu nekk koo xamante ni ku mas a jaaxal gouvernement boobu la ndax moom musul nangu benn yoon dëgg daal di nax saay si boobu la dëkk ba tax na ñi ko daan tuumaan ci dëkk boobu di ko teg coono yu méttee métti waaye taxul mu deltu ginnaaw benn yoon ci décision bi nga xamante ni fas na yéene jël ko te moo di réew mi daal ñi bàyyi ger ak sàcc ak di gën a néewal doole néew doole yi nga xamante ni amuñu doole ci alal ak lu ni mel. ba mu demee nag ba nga xamante ni gën na jaaxal gouvernement bi peese nañ ko ci façon peese yu nekk waaye mënuñ ko jàpp ci biir histoire bi de la ñuy nemmeeku président boobule dem na ba na dee bi nga xamante ni mooy dee bu mag boobule ñu gis ne daal président boobu dem na ba gis ne tax kii nii muy xeex ak wala di ko néewal doole wala di ko fexeel saa yu koy gën a fexeel rek waa réew moom di gën a ànd ak moom waaye di ko gën a dooleel waaye président boobu nekk koo xamante ni ku yàlla naroon dimbale la pour buy wàcc ci nguuram waa réew mi dina ko gërëm sant ko ndax doon na liggéey dëgg la waaye nooteel gi nga xamante ni man ma nekkee woon su boobu la dëkk moo jaaxaloon dëkk boobu ba waa dëkk bi yëpp mere ko li nga xamante ni nag moo di ñeenteelu président boobu ci réew boobu nekk ci réewu Afrique yi kan mooy nekk juróomeel président bi dinañ ko xam incha allahu rabbi ci deuxième épisode bi di sàkku su yéen ngeen partage vidéo yi ngir rek ngeen mën a maîtriser bile histoire ban réew la ak fan la amee ak nan lay mujjee jërë ngeen jëf si ànd ak seen bi di Nour Production Islam ca kanam. daw leen gaaw abonné ci seen plateforme bi di Nour Production ñu fas yéene indil leen fi ay histoire wolof ay dessin animé ay film yu am solo lool. alhamdulillah nag mbokk yi abonné leen ci seen bi di Nour Production Islam ca kanam.